الحمد لله رب العالمين واو يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم واو تانكم لا ديكه دي باموي ديك فكنا فان وري بونيام اك نياري واو واو ليپ ساخنا دي نيغي فاني بوبام نيم كو ديو نيغي داغ جومبخام waaw waaw fekk duguna neega goor de kérok ñu daali daw dem andi ben keul keul gogale kep ku musa juddu makare depp nañ lako waaw waaw lol day ade wa makala won keul ga deppon nañ ko ay mamam mamam waay bañ ko deppé sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam keul ga cialana tacc xar wallahi keul gogol ci la xare kër amul ben bour bu fanan ci lal amul ben jour bu yalla bind budul kérok ciowna fas yaangi ngexel mbam yaangi ngax pici yaangi ciip ciipi nin yaangi joy gelem yaangi bëm aa waw nak yaangi nañu de kérok képp ko xamné yék na ci kaw lal dafa wolbeuté ko lal wangétu ko mu daanu ci suuf nga teud ci suuf waw dara ba téku sa kaw mbajj ko téku sa kaw fajas ba téku sa kaw lal ba téku sa kaw nga dal yuuxu ñu daw ñoo yëkëti la nga bo défaraté lal bi bo ci teudaté rek mu wolbeuté ko la nga teudat ci suuf kérok borom jam yi di yalla mi ngi bëgg fañal kliftefu ak darajaay ki nga xamne moy sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam waaw waaw li day amon nak rabbe su juddu sayyidna muhammad amna rew muñ doon tuddé faris légui mom lañuy tuddé iran sen bour kérok mom bour kisra palem ba yenguna be fukki keno ak ñent daanu nañ ci mu jaq lol bu yegge ci kaw lal bi rek lal bi daadi daanu waaw waaw mu daadi tiit lol be bot sété mu daadi wolu ku ñu tuddé mobizan ne ko a man de guddi dembu gi ni la fanané a mu ne ko waaw manal ne ankay ni day la fanane la ko ñuy jéxal seen waxtaan am ku ñew ne safara suñ doon jaamu ay jooné jooné at safa sa fayna mi ngi melni ndox mo fa nekkon a daal la guñu kaddu waaw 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 am kenn ku dugg ne a ndox mo ñu doon jaamu yit di geej gatu doon saawata a mom tamit day ngacc na de mi ngi melni safara mo fa nekkon a bur bi daal len sama palé bi man tamit fukki keno ak ñent daanu nañ ci a te gënt na gënt ko xamne yem na ma lol mu ne mo bizan dama bu nga firil ma gënt gi a mu ne ko netalil bo ma netale ma firil lako waaw ah mune man ki ma bëgg moy ko xamne dana ma waxal gënt gi delu fiiril ma gënt gi loolu la bëgg mune loolu man mënuma ko xana nga yonne ci dëkk bu ñu tuddé hira ci benn bour bu ñu tuddé maratu bu nu'man koku day amna benn nit ku fa nekk ñu ko tuddé abdul masih waaw koku day mën na la ko fiiril de mu dal di yonne ci dëkk boobale koku dal ko yonne abul masih waaw waaw lolou amna de bi abul masih ñewé mu ne ko ma dama gënt lu ma tital mu ne ko netal ma gënt gi ma fiiril lako mu ne ko man lima bëgg moy kuma netal gënt gi delu fiiril mako waaw waaw
lol day amna de mune lolou day kiko mun kenn dongu la min ci rewu sham ñiko tudde satih bamu deme fofu la mi ngi fekk koku mi ngi tedd bu gadde mi ngi gam mi ngi sukurat mune ko e yow jam bi nga yow nit ki nga xamne yaay tollu ci guddi nga xam beccëk nga tollu ci beccëk daali xam guddi amna luñu jaaxal de te borom neena lim bëgg moy ku ko netalil gënt gi delo firil ko waaw waaw mune ko wax na deug limu gënt moy amna ay cioggal ay mbolo ay fasunaari goor ay gëlem top leen ñi ngi jéggi deg geej gi ñu tudde furat bëpp ndé di naaw di jéggi geej nak fënde di naaw moy takkal na geej ga wawna muneko lool la gënt way bo démé ngané ko borom yat bi dëkk na borom kala gi dëkk na borom téré bi ñuy jàng di ko mokal dëkk na bës bu loolom tambalé nguri sham dana ko mom way nguri faris dana ko mom koku moy yonent bi nga xamné mom lañu wara yonni ci mujju jamono kon li de xewon na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ukhliq wal khatim lima sabaqa nas ila qibil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdal azim.